chers internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm dalati leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé kook direct news mu ubbi xët bu yaatu ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la askanu Sénégal gi nekkee yéenekaay bi dañu xamal ne fi mu toll nii nag dund gi nga xamante ni yokk na sax dafa ëppi loxo ndax booy xool ba xool ndawal lii léegi kenn mënatu koo laal moo gage yam dañoo cher ba askan bi ñemewuñ koo laalati yéenekaay bi dañu xamal ne yàpp nag bi nga xamante ni kilo bi mu ngi doon jar 3500 léegi mu ngi jar 4000 francs naka noonu tam yàpp xar bi doon jar 4000 francs léegi yegg na 5000 francs te yokkute gi kenn mënul ko expliquer en tout cas li wéete wër moo di même bu fekkee ne ndawal am na dafa cher gaz moom la kenn mënatul a teg bët te depuis 2 semaines ngi nii ñoo ngi koy wax yéeni kaay bi ne fi mu toll nii askan bi joxoñ nañu baaraamu tuuma direction Total Sénégal ak ministre du commerce ne lu njig di njaag rek ñoom ñii ñooy njaag Le Quotidien yéeni kaay ubbi xët bu yaat na aju Makka ren ji de moom am na ay coppite yu bëri yoo xamante ni waa Arabie Saoudite def nañu ko yéeni kaay bi dañoo xamal ne quota wu Sénégal pour ñuy dem aju Makka léegi xam nañu ko weesuwul 4736 pèlerins ñoom ñi dong la ñu autorisé ngir ñu dem Makkatal Mukarram lii moo tax fi mu toll nii agence privée yi ñoo ngi xëccoo ci seen biir ak état bu Sénégal gii ngir ñu jox leen quota bi yépp ndax yaakaaroon nañ ne dana ëpp lii lool L'Info yéenekaay ubbi xët bu yaatu jagle ko wàllu politique yéenekaay bi dellusiwaat ci conférence de presse bi nga xamante ni nii Yewwi Askan bi amal nañ ko dikki démb ñoom leader yi Yewwi Askan bi tëral léegi seen kuréelu bopp jógee ko ci AMS mi nga xamante ni moo jiite woon mboole mu maire yi nekk ci Sénégal ne ñoom dañuy taxawal seen association bopp yéenekaay bi dañu xamal ne Ousmane Sonko ki naataangoom créé nañ seen association bopp boo xamante ne nii mooy ëmb maire yi nekk ci opposition bi yépp te jamono ji ñu wax ak yéen rek luy tolloo 81 maire ñu ngi ci biir association bi te seen objectif du leen lu dul booloo nekk benn jàppalante seen biir xeex injustice lépp loo xamante ni àq ak yelleef la yu maire yi wala yor ñu yor ko waaye tamit faire face association des maires du Sénégal nga xam ne ñoom waa Yewwi Askan bi jàpp nañ ne bis ni ki tey ren nañ ko ba mu dee 24 heures yéene kay ne coow la kay fa muy nekk moo di ci fonds de dotation bi nga xamante ni nii ñoom waa Yewwi Askan bi ñu ngi sàkku ci nguurug Sénégal ni ñu koy joxe waa AMS ñu koy joxe léegi seen kuréel gu bees gii nga xamante ni moom moo ëmb mbooleemi maire yi nekk ci opposition bi ñu tuddee ko réel yéene kay bi di laaj ci état bu Sénégal est-ce que dina nangu li nga xamante ni moom la maire yi nekk ci opposition bi di sàkku ci moom loolu nag moo jar a laaj ci alerte yéene kay ne monsieur Bamba Kumba dema mujjee am ci parti socialiste yéeni kaay bi dañoo xamal ne réunion politique lañ doon def ñoom waa parti socialiste waaye réunion ba ay xuloo la mujjee Aminata Mbengue Ndiaye mënul woon lenn ci coow lii xëccoo gi mel ne tulleeg ma la ci réunion bii donte sax continué na yéeni kaay bi dañoo xamal ne gis nga Alimane amul lu mu yekkul Serigne Mbaye Thiam ci réunion bii teg ci tegal ko ay tuuma yoo xamante ni weñ du ci laal yéeni kaay bi dañoo xamal ne réunion waa parti socialiste yi kurpeñ dong moo fa jugutoon waaye même Mame Bouna Sall dañ ko doon malmené te mu jóge nag ñoom waa parti socialiste la ñu décidé moo di ñu fexe tôt ou tard génn ci coalition Benno Bokk Yaakaar gii jëm nag ci élection présidentielle yee ñu jëm jéem a xëccoo siège palais bii lii moo leen gënal bés bi le jour ubbi xët bu yaat ne président Macky Sall kay fi mu toll nii dafa mel ni dafa commencé centrer ay trahison donte mu ngi sàkku ci waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp ñu daal di dajaloo nekk benn fexe la tuuba élection législative yii ñu gagné Dakaru enquête yéene kay ni coow li kay mu di élection législative yi ñu jëm lii ñëpp di laajte mu di allié Macky Sall yi est-ce que dinañ dem ak moom ci élection législative yi en tout cas li wér te wër mu di waa AFP ak waa PS fi mu toll nii ci xëccoo bu métti la ñu nekk ak waa APR ngir ñu gën leen a jox gëdd ci liste élection législative yi yéene kay bi dañoo xam ne fi mu toll nii Benno Bokk Yaakaar xeex bu métti moo nekk ci biir parti politique yi nekk ca biir kenn mayetul sa morom dara mel ne dañoo nekk dernier virage Vox Populi ubbi xët bu yaatu ci conférence de presse bi nga xamante ni waa coalition Yewwi Askan bi doon nañ ko def niki démb ne fi mu toll nii beneen association taxawal nañ ko ci pencug ëtt politique gi association boobu moo ëmb mbooleemi maire yi nekk ci opposition bi ñu tuddee ko réel ñoom waa Yewwi Askan bi di xam ne ci biir yéenekaay bi ne fi mu toll nii waa Benno Bokk Yaakaar dañoo wéet ndax booy xool Thiès Rufisque Kër Massar Guédiawaye Dakar Kaolack ba Ziguinchor bu fekkee ne maire yi nekk ci gox yi yépp génn nañ ci AMS ñëw ci suñu association bii di réel lii day firndeel ne fi mu toll nii waa AMS day nañu wet ñoom waa Yewwi Askan bi ñaawlu loolu augmentation bi nga xamante ni def nañ ko ci nombre de députés yi Ousmane Sonko que ñoom yëkkati seen loxo ne kenn boole wuñu ci waxtaan bii te loolu nag dafa war a leer ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo waxtaan ci seen biir ba tëral li ni mel waaye ñun waa Yewwi Askan bi kenn consulté wuñu L'Observateur ne Macky Sall kay fi mu toll nii xeex bu métti la nekkee ak waa Yewwi Askan bi jamono ji ñuy wax ak yéen ni mu fexe ba Benno Bokk Yaakaar nekk benn ci la dëkk fi mu toll nii yéen kaay bi dañu xamal ne ni ki week-end bii de képp ko xamante ni leet naam nga woolu na la ca palais de la République waxtaan ak yow ngir coalition bii nekk benn président de la République Macky Sall yónni Farba Ngom ngir mu dem ci diaspora bii gën a yëngal mobilisation bi commencé taxarnaase balaay élection législative yi lii mooy yéeney Macky Sall Les Échos yéene kaay di ko dëggal ne Macky Sall kay ci week-end bii dafa mer ba futtu ci Benno Bokk Yaakaar moo tax mu woolu woon Amadou Ba ak ay ñoñom yekk leen lu mel ni xeme rawatina ci parrainage bi nga xamante ni Ndakaaru Njaay yëngatu sax defu ko président Macky Sall ci biir yéene kaay bi xamal Amadou Ba ne il faut que ngeen dem ci terrain bi xool leen ci douane Kaolack rek lu tolloog 100 000 signatures indil nañ ma ko ci week-end bii yéen waa Ndakaaru Njaay nag amoon leen lu dul 30 000 parrain lii di firndeel seen ñàkkub jom goo xamante ni def ngeen ko ci parrainage bi président Macky Sall ci biir yéene kaay bi mer ba futtu xamalaat responsable Benno Bokk Yaakaar yi ci douane Dakar ne il faut que ngeen dem ci terrain bi wàcc ci terrain bii laa leen gën a gisee dugg waxtaan ak askan bii ngir ñu mën a def ay signature lii la président Macky Sall di sàkku ci leaderu Benno Bokk Yaakaar yii nekk ci douane Dakar en tout cas Yaay Fatou Diagne moom la mu gis moo di ci élection législative yi ñu jëm Benno Bokk Yaakaar bu mu investir benn màgget boo xamante ni fekkee nga Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba ñëw ci Macky Sall mi Yaay
Fatou Diagne di xam ne ci biir yéenekaay bi ne nañu investir jeunesse bii Benno Bokk Yaakaar bu ñu bëggee gagné ci élection législative yii nañu jël mag ñi tegee leen nëla te investir jeunesse bi lii dong mun ñu mën a may ndam ci élection législative yi ñu jëm bu ñu defee nag leneen lu dul lii man yaay Fatou Diagne may njëkk a taxaw xeex li ni mel politique de xale élection législative yi moom ko bëgg a gagné walaay da nga gën a joxaat gëdd ndaw ñi politique xale waaye baax nañu yendoog jàmm ba suba ak jàmm incha allah. yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy léegi nag seeni rongoñ mën na fer jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yomb na lool ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye yi arrêt table Tivaouane neex a jot lool képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jagleel gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17 ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy seen jaaxle jeex na ci fàttali nag consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy moo ngi koy def talaata àllarba alxamis ak dibeer gaaw gi nag te mooy dimanche mooy bésu sàkk pexe su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence bu mënutoo toog di xaar gaawal gaaw woote au 77 030 48 40 kon nag mbokk yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii numéro yaa ngu ko képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha yi ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii jot ci produit yi faj sa tawat bu dee rendez-vous privé yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés di altine bu jot ak àllarba bu jot bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu maanaam 15 heures jàpp 17 heures kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy